jotaay bi ngir kenn ku nekk xelam dellu si mu delluwaat ci nite nag mooy yàlla bind la dugal la ci diine islam nga war a topp l'islam nag di sàggan loolu dara jël ko kon lim ci yàlla indee war nañ koo def suñu bopp def ko ci suñu xel wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun la suñu borom wax binduma nit ak jinne lu dul ñu di ma jaamu képp koo xam ne itam yaa ngi tuddoo Xaadimu Rasuul dëkkam boo dem bu ne fekk ko fa masalam islam ndax Tuubaa de li nga xam ne nekk na ko fa ci jàkka am na ci yoo xam ne foto naa ko ngir di ci def benn téere ngir wan nit ñi njëwatu Sëriñ Tuubaa seen tolluwaay ci lislaam ak seen taxawaay ci lislaam ginnaaw Sëriñ Tuubaa te leer na lu ci ne ginnaaw Sëriñ Tuubaa la am lu fi am rek ndigal la woon lu fi Sëriñ Tuubaa joxe woon ginnaaw gi nag la ko njëwatam amal dajale ko waaye dajale naa ci ñeent fukki jàkka ak juróom benn yoo xam ne dama faa fàtte album dama ko doon indaale te dajale ko ya nga xam ne nag mënuñu ko filmo itam la nga xam ne nekk na ci biir dëkk itam def naa sama gëstu lu ëpp ñetti junni jàkka yoo xam ne ci biir kër yi ak kër yi mi ci biir Tuubaa kon kooka digle na julli digle na jaamu yàlla képp ku Sëriñ Tuubaa yar itam lépp loo xam ne ni da koy def di ko ñëw ci yëfi adduna loolu Sëriñ Tuubaa ñëw ko doo ko ca gis doo ko ca dégg doo ko ca gis képp ku Sëriñ Tuubaa yar doo ko ca gis doo ko ca gis doo ko ca dégg ñii nag ku leen gis nag di ñeme keneen dina ñeme nag loo xam ne wuti nag léegi na ngeen ko ko te xam ne seytaane la asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من في غابوا بالحلاوات يا لهف نفسي على فقد الأكابر من غابوا لرب دعاهم للعلوات تبكي الليالي عليهم والشهور معا مثل العزيب والجن والقدوات كانوا عبادا بتاعات لربهم وكان جل لهم ربا بمناته كانوا يعدون ترك الورد مع سبع من الحلال من أسباب المصيبات كانوا إذا الليل أرخى ستر ساح لكن قاموا سراعا لإحياء الدجنات باعوا فضولا بسكر